conseil environnemental. du conseil environnemental. du lenn. du lenn. li ma falu naa. moom li mu falu na ko ba noppi rek. te soxlaatuma geneen pal. te soxlaatul geneen pal. waaye nag bu nit defee lu baax. waaye nag bu nit defee lu baax. dañ koy wax. dañu koy wax. bu loolu amee. bu loolu amee. mu ñëw fi tey. mu ñëw fi tey moom sëñ Moustapha Lakaram. maire bii. nit ku baax la. nit ku baax la Abdoul Aziz Diome. ku ñu am ci moom yaakaar. ku nu am ci moom yaakaar la. ndax tey jii fa mu ko fekk. ndax tey jii fa mu ko fekk. sori na. waaye bëgg leen. bëggub dëkkam. bëggub dëkkam. bëgg xam ne it courant bi. xam ne it courant bi. tey ci loxoom la ne. tey ci loxoom la ne. ginnaaw bu ñu ko taalee. ginnaaw ba nu ko taalee. moo fi toogal président de la république. moo fi toogal président de la république. moo fi toogal ministère yëpp. moo fi toogal ministre yëpp. bu dee PDC la moo ko toogal. bu dee PDC moo ko fi toogal. Sénélec moo ko fi toogal. Sénélec moo ko fi toogal. waaye nag dañoo yónnee ay ndaw. waaye nag dañoo yónnee ay ndaw. waaye lépp ci loxoom lay ne. waaye lépp ci loxoom lay ne. bu ko càmbarut. ndax bu ko càmbarut. du mën a sotti. du mën a sotti. bi ma agsee. bi mu yegsee. ma woo ko. mu woo ko. ma laaj chef de village bi. mu laaj chef de village bi. mu dagg yitteem yëpp. mu dagg yitteem yëpp. yónnee délégation ñi ki topp ci moom. yónnee délégation ki topp ci moom. ak askomam ak ñëppam. ak askomam ak ñëppam. ñu ñëw. ñu ñëw. ngir yendoo ak noonu. ngir yendu ak ñoom. man jàpp ma woon ne dama fi yendu. moom jàpputoon ne dafi yendu sax. directeur bi ci boppam. directeur bi ci boppam. dana ma woon toogal rek. dana ko woon toogal rek. bu noppee. ma ñëw. ma ñëw. nga xam ne du ma fi am 30. nga xam ne du fi am 30 minutes. waaye yitte ji. ak li ma lii ñore. ak li ko lii ñore. moo tax ma ñëw. moo tax mu ñëw. ma ñëw nag. mu ñëw nag. nattu ngoom meeru Bambey. natt ngoom meeru Bambey. dagg yitteem yëpp. dagg yitteem yëpp. te bu kii teewutoon. te bu maire bi teewutoon. mu mën koo présenté. mu mën koo présenté. te ñam yónni. te ñam yónni. dañ topp ci moom. danañu topp ci moom. ànd ak Ndonga Ndiaye. ànd ak Ndonga Ndiaye. ak waa Bambey yëpp. ak waa Bambey yëpp. ñëw teew si. ñëw teew si fi. loolu kon. bu ma ñëwuloon. bu ñëwuloon. wala ma teel a ñëw. wala mu teel a ñëw. loolu du mën a am. loolu du mën a am. te yàlla laa ciy wut. te yàlla rek la ciy wut. wutuma ci leneen. wuti ci leneen. taal naa dëkk yoo xam ne. taal na dëkk yoo xam ne. dëkk bu mu doon nag. dëkk bu mu doon nag. faaw mu am sababu si nit koo xam ne. faaw mu am sababu si nit koo xam ne. dañ naa jàpp yàlla xaw ma lan ak. dañ naan ginnaaw yàlla ak diw. faaw mu am nag. faaw mu am. waaye bu dul loolu. waaye bu dul loolu. yaakaar naa ne. yaakaar naa ne. fii nii. fii nii. ba fi bàyyi Modou mii ne. bi fi bàyyi Modou mii di ne. kenn xamul kañ la. kenn xamul kañ la. doomam di liggéey service semencier. doomam di liggéey service semencier. laa fi mas a jaar. la fi mas a jaar. ak bi may jaali Alaaji Masata Gueye. ak bi muy dem ngàcc di jaali Alxaaji Masata Gueye. di sama kóllëre. di kóllëreem. jaar ci dëkk bi. jaar ci dëkk bi. waaye taxawuma. waaye taxawutoon. bi may ñëw këram tey. bi muy ñëw këram tey. xamul fu kër gi fare. xamul fu kër gi fare. mais nag. waaye nag. nit la koo xam ne. nit la koo xam ne. bëgg na dëkk bi. bëgg na dëkk bi. man nag li ma doon wut ci dëkk bi. moom nag li mu doon wut ci dëkk bi. bi ma dajeeg magi dëkk bi. bi mu dajeeg magi dëkk bi. ak ilimaan yi. ak ilimaan yi. ñaan yi ma ñaanal. ñaan yi nu ko ñaanal. doy na ma pay. doy na ko pay. benn dërëm. nee na benn dërëm. wala 15. wala 15. wala saaku suukar. wala saaku suukar. wala ndax lu ci ne gis naa ko ci courant bi. ndax. wala saaku dugub. wala saaku dugub. wala am xar. wala am xar. ku ko indi di ko ñaan wut si ci man. ku ko indi di ñaan courant wut si ko moom suñu saala karam. wala xaalis. wala xaalis. mu delloo la ko. ndax benn lampe bi daa ëpp la may jox. ndax benn lampe bi day ëpp la nga koy jox. moo tax nag. moo tax nag. ma am mbégte. mu am mbégte. mën a ñëw toog. mën a ñëw toog. ndax bu ko leneen laloon. ndax bu ko leneen laloon. dama ko dut jaral. da ko dut jaral. lu ma jaral ci taw bi. lu ko jaral ci taw bii. lu dul liggéeyal yàlla. lu dul liggéeyal yàlla. ndax fa muy nelaw ci affaire la karam fa la ko millions yi di fekk ak fu dul affaire la karam Mbàkke. lépp barke Sëriñ Touba. lépp ci barke Sëriñ Touba rek. kon naka laa koy wuti ci kenn. kon naka la koy dem di ko wuti ci kenn. koo xam ne maa ko ëpp. koo xam ne moo la ëppale yow ma nga xam ne yow lay seet si. ne ñëpp xam ne yàllaa tax. ne ñëpp xam ne kon yàllaa ko sabab rek moo tax. yàlla sabab ko nag. yàlla sabab ko nag. ci sa toogaay. ci sa toogaay yow monsieur le maire. yàlla dogal. yàlla dogal nga amee ko ci. ni nga ko waxee léegi. nee na ni nga ko waxee léegi. ña faatu. te bëggoon ko. ñi ngi ci yool bi. moo xamub sëriñ la. moo xam politicien la. waaye ci yow la ko yàlla dogale. kon yow yaa war a sant sama directeur général bu Sénélec. kon yow yaa war a sant directeur général bu Sénélec.
te sant nga ko. te sant nga ko. yaa war a sant PDC. yaa war a sant PDC. Excelec it. ay ndaw la yoo xam ne. ay ndaw la yoo xam ne. dañuy liggéey. dañuy liggéey. cib société. cib société. ñu leen di fay. ñu leen di fay. waaye ñu baax lañu. waaye ñu baax lañu. ndax yoro. sunu njaboot la. sunu njaboot la. sama dëkk bële. dëkkam bële. Daaru Salaam ci commune Patar Lié. Daaru Salaam ci commune Patar Lié. bañ fay def courant bi. ba ñu fay def courant bi. ma demba du directeur général. booba ma demba bi tey du directeur général. te Gàppu Sel maa ko wutal courant. te Gàppu Sel moo ko wutal courant. tooki am naa courant man Afia Mbacke mooy sama dëkk. moom Afia Mbacke moo di dëkkam. am naa ñetti at ak genn wàll sama commune soog am. ñetti at yi tegal genn wàll am na ko courant ab commune am soog di am courant. sama commune soog ko am. commune am soog am courant. kon maire ba yëgu ko président communal. kon maire ba yëgu ko président communal yëgu ko. mbirum sëriñ bi la. loolu mbirum sëriñ bi la. waaye ñu sant ko loolu. waaye ñu sant ko loolu. delluwaat nag. di sant waa Mboyeen yëpp. di sant waa Mboyeen yëpp. ndax nii ngeen def. ndax nii ngeen def. taal naa courant fu ne. taal na courant fu ne. muy cérémonie bii nag. waaye cérémonie bii nag. na bëriwul. ngeen jàppoo. na ngeen jàppoo. te jàppalante. te jàppalante. te góorgóorlu. te góorgóorlu. te am kilifa. mag nag du dox lu mel nii. mag nag du dox lu mel nii. tàngoor wi nga yendu ci. tàngoor wi nga yendu ci. ak li nu yàlla yankiwal. ak li nga xam ne moom la leen yàlla yankiwal ci teraangaay àdduna. nga xam ne bu du toon bew. nga xam ne bu du toon bew. mën nañoo bañ a gis jant bi. mën nañoo bañ a gis ab jant mbaa ñu yëgu tàngoor. bu du toon bew. bu du toon bew. kon mën naa nekk. kon mën naa nekk. lépp barkeb Sëriñ Tuuba. loolu lépp barkeb Sëriñ Tuuba la rek. ma yendu fii. mu yendu fii. xaalis mënu ko. xaalis mënu ko. pas-pas a ko man. pas-pas a ko man. yaa ngi ci. te yaa ngi ci. kon nag na ngeen ko wéyal. kon na ngeen ko wéyal. su fekkee courant bi muy tàkk tey. bu fekkee courant bi muy tàkk tey. ñëpp bég nañu. ñëpp bég nañ. noonoo gum fi fekkoon. noonoo gum fi fekkoon. moo xam politique. moo xam politique la. moo xam dëkk gu yàgg. moo xam dëkk gu yàgg la. moo xam ak bokk la. moo xam ak bokk la. na ngeen ko jeexal tey. na ngeen ko jeexal tey. na ngeen joxante loxo. na ngeen joxante loxo. te jàppoo. te jàppoo. na ngeen def loolu. na ngeen def loolu. te nekk ci ak jub. te nekk ci jub. góorgóorlu jaamu yàlla. ngeen góorgóorlu jaamu yàlla. ku la fi tere jaamu yàlla. képp ku la fi teree jaamu yàlla. ma ngi lay soril àjjana. ma ngi lay soril aljana. na ngeen bàyyi xel loolu. na ngeen bàyyi xel loolu. képp ku la fi bañ a liggéeyloo. képp ku la bañ a liggéeyloo. ma nga lay xañ wërsëg. ma nga lay xañ wërsëg. na ngeen bàyyi xel loolu. na ngeen bàyyi xel liggéey. di jaamu yàlla liggéey. di liggéey di jaamu yàlla di jaamu yàlla di liggéey. waaye wut si leen kilifa. waaye wuti leen kilifa nag. kilifa nag moom. kilifa nag moom. da nga koy tàmbalee ci sa ndey ak sa baay. da nga koy tàmbalee ci sa ndey ak sa baay. lu mooy mbir mi de. nee na loolu mooy mbir mi. man de képp ko ànd ak man te àndoog sa ndey ak sa baay. nee na képp ko ànd ak moom sëñ Moustapha Lakaram Mbacké te àndoog sa ndey ak sa baay. boo ñëwee doo dal ci man. boo ñëwee doo dal ci moom. ndax doo fi jëlee dara. ndax doo fa jëlee dara. dama lay nax. dalay nax. bu leen kenn nax ci seex ak seexaan. bu leen kenn nax ci seex ak a seexaan. ku la tere sa ndey ak sa baay dalay nax. ku la tere sa ndey ak sa baay dalay nax. tàmbalee leen seen ndey ak seen baay. liggéey bi yéen ndaw ñi tàmbalee leen ko ci seeni ndey ak seeni baay mooy liggéey bi. loolu la sëñ Touba digle. loolu la Serigne Touba digle. ci loolu la ne. ci loolu la nekk. ba tey jii. ba tey jii. nu nekk ci. ñu nekk ci. amul benn taalibe man boo xam ne li may wax rajo la xam na. moom li muy wax rajo la mi ngi jaar ci mboolem site internet yi li muy wax kon xam na ne nëbbu ko. taalibe bu yore sama wërsëg téye ko. nee na taalibe bu yaakaar ne yaa yore ak wërsëgam moom sëñ Moustapha Lakaram Mbacké teel. ba mënu ma laa wax dëgg. ba mënu laa wax dëgg ngir. téye ko. nee na nga teeloolee. man maay sa njariñ. moom mooy sa njariñ. Serigne Touba mooy njariñal taalibe. Serigne Touba mooy njariñal taalibe yi. benn taalibe du njariñam. benn taalibe du njariñal sëñ Touba sëñ Touba yi njariñal taalibe yi. rek dama koy wax ne yowmal xiyaam bala ma benn taalibe. moom sëñ Moustapha Lakaram day wax ne bala ko benn taalibe poñe yowmal xiyaam moom mu poñe taalibe ba. sama coup de téléphone lim la mënal avocat. ndax coup de téléphone am la nga xam ne moo la mënal ab taalibeem benn avocat mënalu ko ko. sëñ Touba rek a tax. sëñ Touba rek a tax. kon buñ naxante. kon bu nu naxante. nañ jaamu ji yàlla. nanu jaamu yàlla. sëñ bi xam fi mu war a yem. sëriñ bi xam fi mu yem war a yem. du yàlla du yonent. sëriñ bi du yàlla du yonent. dañ ko yónni. dañ koo yónni. ndax sëñ Abdoulaye nee na fu ñetti nit taxaw ñuy wax nga leen déglu kooku mursal nabiyu mursal amatul. nee na foo sëñ mursal amatul. sëñ Abdoulaye nee na fu ñetti nit taxaw ñuy wax ñu di ko déglu kooku na ko woon a nabiyal mursal amatul. mursal la ca ñu ko yónni. kon dañ koo yónni ci ña nga xam ne ñooñee lay waxal.
kon na ngeen xam loolu. kon na ngeen xam loolu. mu wax ak yéen loo mën a dégg. mu wax ak yéen loo mën a dégg. waxoon na ne. waxoon na ne. booy fanaani ca yàlla. booy fanaani ca yàlla. di wax ba ne cëpp ak si. di wax ba ne cëpp yegg si. boo waxee dëgg ñu dëggal ko. boo waxee dëgg ñu dëggal ko. boo waxut lu dëgg ñu weddi. boo waxut lu dëgg ñuy weddi ko rek. boo fanaanil ca yàlla. booy boo nag fanaanil ca yàlla. kon nag ak nite moo fi ne. kon ak nite moo fi ne. man miy wax ak yéen. moom miy wax ak ñun. foofu laa ne. foofu la ne. koo topp. koo topp. bu la jëmee ci yàlla. bu la jëmee ci yàlla. toppal. toppal. kilifa mënee su koo ñàkk. kilifa mënee su koo ñàkk. bu la déwee jëmale feneen. bu la déwee jëmale feneen. taxawal xool ko. taxawal xool ko. bu réeree. bu réeree. nga xool ko. nga xool ko. boo ko eyoo. boo ko eyoo. bu jàddul. bu jàddul. juuy ko. juuy ko. dem wuti yàlla. dem wuti yàlla. bu gëlëm bu ximili koo ñëw. bu ximili koo ñëw. bisimilah nga xam ne daa réer. bisimilah nga xam ne daa réer. waaye àjjana newul ci poos yi kat. waaye nee na àjjana newul ci poos yi de. ah de nekku ci de. nee na nekkul ci poos yi de. ku la koy dig te jaamuloo dalay nax. ku la ko dig te jaamuloo wala yàlla dalay nax. na ngeen bàyyi xel loolu. na ngeen bàyyi xel loolu. sëñ bi fowul. Sëriñ Tuubaa fowut. foluwul. foluwul. man nag. moom nag. foofu laa ne. foofu la nekk moom sëñ Moustapha Lakaram. ñu jaayanteeg man fii. ñàkkul am ñu jaayanteeg moom fii. ku ci koo xam ne wan na ma lu nuróowtu ak nitoo di. koo xam ne wan nga ko lu nuróowu ak nitoo dikk. ñu tàggoo. ñu tàggoo. imaam nga. man imaam laa. da ngay jàngale. damay jàngale. yaa ne ci rajo Baol. nekk rajo Baol FM. dof. du ma dof. man soxlawuma taalib bu dof. moom soxlawut taalibe bu dof. soxlawuma xarit bu dof. soxlawut xarit bu dof. soxlawuma mbokk mu dof. soxlawut mbokk mu dof. ab sëriñ nag maa koy wutal sama bopp. te man xam nga ne du ma jox sama bopp. ab sëriñ moom sëñ bi moo koy wutal boppam te xam ne ne boppam du ko jébbal ku dof. kon nag ñun ñëpp nañ dégluwaat Cheikh Mouhamadoul Mountakha. kon ñun ñëpp nañ leen dégluwaat Cheikh Mouhamadoul Mountakha. te xam fi mu nu jëmee. te xam fi mu ñu jëme. te bañ a ñàkk kilifa. te bañ a ñàkk kilifa. bañ a topp internet yi. te bañ a topp internet yi. ak rajo yi. ak rajo yi. ñuy gëlëmal rek. ñuy gëlëmal rek. nañu jàppaat Sëriñ Touba. nanu jàppaat Sëriñ Touba. ak keneen koo xam ne am na kilifa. ak keneen koo xam ne am na kilifa. te kilifa jëme ko fu baax. te kilifa nga jëme ko fu baax. na ko jàpp ak fukki loxo. na ko jàpp ak fukki loxo. loolu daal waa Mboyeen. yéen daal waa Mboyeen loolu daal. muy góor ñi ak jigéen. muy góor ñi ak jigéen ñi. mënuma ñàkk wax lii. mënta ñàkk a wax lii. donte sonn na. donte sonn na. waaye mag lu ko jógloo wax loo. waane mag lu ko jógloo wax loo ko. te tàngoor wii ak taw bi. te tàngoor wi ak taw bi. ak guus bi. ak guus bi. bu ma ci nee. bu ci nekkee. bu ma toogee ak yéen. bu toogee ak yéen. danaa wax ak yéen. dana wax ak yéen. loolu moom na ngeen ko jàpp. loolu na ngeen ko jàpp. di sàkku liñ leen digal ngeen def ko. di sàkku liñ leen digal ngeen def ko. di sàkku ngeen ñaanal nu. di sàkku ngeen ñaanal ko. te ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha. te ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha. te ñaanal kilifay diine yëpp. te ñaanal kilifay diine yëpp. yi ne fii ak yi ci réew yi ne fii ak yi nekk ci réew mi. ñaanal kilifay àdduna yi. ñaanal kilifay àdduna yi. ñaan jàmm am ci réew mi. ñaan jàmm am ci réew mi. bu leen gàttandu mukk aw ay. bu leen gàttandu mukk aw ay. ku ci gàttandu waay da nga koo xamut. ku ci gàttandoo ay da nga koo xamut. demal Mali. demal Mali. wala nga dem Burkina Faso. wala nga dem Burkina Faso. wala nga dem Côte d'Ivoire. wala nga dem Côte d'Ivoire. wala nga dem feneen. wala nga dem feneen. noo ngi ci jàmm de. ñoo ngi ci jàmm ñun Sénégal de. nee nañ jàmm fii xew. nee nañ jàmm fii xew. sëriñ bi ñaan na ko. sëriñ bi ñaan na ko. waaye bu fiy jàmmi am. waaye bu fi jàmm am. yéen a koy gunge ngir seen yar ak seen teggin. yéen a koy gunge ngir seen yar ak seen teggin. ku ci mel ne ña dëkk Burkina Faso. ku ci mel ne ña dëkk Burkina Faso. wala Mali wala feneen. wala Mali wala feneen. Sénégal daal di yem ak fépp. Sénégal daal di yem ak fépp. nañu lu baax fépp la ne. lu baax fépp la ne. waaye nag. waaye nag. loo maatee ne Serigne Touba li mu ñaan ci réew mi. loo maate nag Serigne Touba li mu ñaan ci réew mi. ak kilifa yu baax yi. ak kilifa yu baax yi. ñu bëgg a taal réew mi ciy caaxaan. ñu bëgg a taal réew mi ciy caaxaan. na ngeen am kilifa. na ngeen am kilifa. bu leen ko kenn defloo. bu leen ko kenn defloo. maire loolu laa bëggoon a wax. maire Abdoul Aziz Diom Serigne bi ne loolu la bëggoon a wax. Ibrahima di la sant nag. Ibrahima Serigne bi ne di la sant bu baax a baax. di leen nuyuloo kilifa ya. di leen nuyuloo kilifa ya. liñ man lépp defal nañ ñu ko. liñ man lépp defal nañ ñu ko. nañ ñu santal seeni kilifa. nan ñu santal seeni kilifa. la ca ministère ba président. la ca ministère ba ci président. waaye mu jaar ci directeur. waane mu jaar ci directeur. ne leen waa Mboyeen bég nañ. ne leen waa Mboyeen bég nañ. du Moustapha fi andi yëf yi. du Moustapha fi indi yëf yi. déedéet mënu ko. nee na mënu ko moom sëñ Sala Karam. déedéet mënu ko. moom mu sëñ Sala Karam mënu ko. dañoo jàpp ndigalal kilifa. dañoo jàpp ndigalal kilifa rek. ñu xam ne yéene naa nit jàmm. ñu xam ne yéene ni jàmm. foo xam ne ñaar fukki at ak juróom jaaroo fa. foo xam ne ñaar fukki at ak juróom jaaroo fa. wala lu ko. wala lu ko ëpp. nga tan cee def coono bii. nga tan cee def coono bii. loolu de damay defee ne ñoom xam nañ ne sax looloo tax ñu di ma jàpp. ñoom xam ne looloo tax ñu di ko jàppale. dara taxul. dara taxul. kon nag ma leen sant. kon nee na nga leen santal. nee leen waa Mboyeen bég nañu. nee leen waa Mboyeen bég nañu.
meeru Caxarit bég na. meeru Caxarit bég na. bu Bambey bég na. bu Bambey bég na. maire yi ci wet gi yëpp. maire yi ci wet gi yëpp. ak dëkk yi des. ak dëkk yi des. ñu ngi leen di tàllal loxo. ñu ngi leen di tàllal loxo. nga xam ne courant. te xam ne courant. mookum ndox ñooyam. mookum ndox ñooyam. ndox mi alhamdulilah rabbil alamin. nee na ndox mi alhamdulilah rabbil alamin. waaye courant nag dafa xew. waaye courant nag dafa xew. na ngeen jàppale ñëpp. na ngeen jàppale ñëpp. ba ñëpp mën a am courant. ba ñëpp mën a am courant. sunum réew ne ci jàmm. sunum réew ne ci jàmm. sun sécurité gën a dëgër. sun sécurité gën a dëgër. nun itam nan ko gungee jàmm. nun itam nan ko gungee jàmm. maa ngi sant ñëpp. nee na mi ngi sant ñëpp. di gërëm ñëpp. di gërëm ñëpp. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. léeg-léeg nag nañ ma ñaanal bu ma ñaanee ba noppi. sëriñ bi nee na ñu ñaanal ko bu ñaanee ba noppi yéen it soxla na seen ak ñaan na ngeen ko ñaanal bon bu baax. bismillah yakfini adana ya Allah safir baghabi li bika ya Allah bismillah yakfini fii Mboyeen Fakkaan kon moom la ñuy jox kàddu gi rek Moustapha mu wax ci li nga xam ne nii moo andi courant Mboyeen bi fii tey. asalaamaaleykum wa rahmatulah sëñ Moustapha noo ngi lay nuyu ndax boo ba léegi yaa ngi jokkoo ak sëñ Semou Semou nag wax dëgg yàlla ci moom laay njëkke ndax doom la diggante Bambey ak Mboyeen gi bayam yaakaar naa ne mag ñi ñëpp xam nañu ko mu taxawoon taxawaay bu rafet ndax man mii sax saaga naa ko fee léegi sax ndax yëf yu xaw a métti yooyu sax bayam moo ma ko def kon yaakaar naa ne Semou fii bu fi guddee dina am fu mu fanaan kon Moustapha loolu laa bëgg a teg sa loxo doog a nuyu nag population Caxar jël nuyoo bi bépp nag teg ko ci loxo yu monsieur le maire Abdou Aziz Diome ndax wax dëgg yàlla nun waa Mboyeen Fakkaan tey dañoo kontaan be maanaam amatul lenn loo xamante ne lii mënatuñu nañu ko wax ndax bés bii ñu am tey muy le 30 août yaakaar naa ne bés yu dugg ci biir archive lay doon ndax wax dëgg yàlla bés bu mag la ci ñun nu am ci satisfaction kon noo ngi sant Serigne Moustapha Lakaram mi nga xamante ne bii ku dégg waxtaanam dégg ni mu waxee nga xam ne Serigne a ngi noonu kilifa ngi noonu waaye ab taalibe ngi noonu ndax dafa diis gan te woyofal boppam toy ba mën a ànd ak ñëpp kon Serigne bi ni mu nu ñaanale dafa talalaat ay loxoom wala ba tekku ne nag ne yéen itam ñaanal leen ma noonu nun itam noo ngi koy ñaanal loolu lu kawe nag lim nu ñaanal ndax sëñ bi suñu xol dafa sedd ci moom kon sëñ Moustapha jokk nañ laa nun waa Mboyeen Fakkaan jokk nañ laa dénk suñu bopp àddina ak alaxira ndax nun kat sëñ Mountakha moomu nga wax day boo wéree Mboyeen ba mu daj murit ak Baay Faal doo nga fi ne sëñ Mountakha dong la ñuy nooyee kon fii na fi sa xel dal loo fi amoon day ci kattanu ci dooley sëriñ Mountakha day loola incha allah dina yokku leneen la ma ciy tege mooy population Caxar Semou dina xaw a gudd parce que bés bi moo ni maanawoo ndax yow mi sax dinaa la laalaale sa rajo bi parce que li ñu am ci rajo bi tey vraiment lu jafe la grâce à madame Aïda Mbodj dëgg la waaw. kon loolu il faut ma laalaale ci mais da ngay bàyyi nag nga may ma tuuti rek ma boroxluwaat ci Sénélec parce que taxaw naa ak ki directeur bi yebal léegi am na kàddu yu ma ko wax dégg na ko xamal na ma ne ndax damaan yi dugg na ma ne ko nag damaan yi dugg na ba pare mu ne incha allah bu ñu demee kayit yi bu ñu ci jotee dinañu waxtaan léegi pour ñu mën a fexe wàccee décentraliser courant bi mu wàcc ci biir kër yi te noonu loola donc lañ doon xaar kon courant baa ngi nii ñu jàkkaarloog moom taal nañu Sénélec taal na courant bi tey la 30 août waa Mboyeen ñëpp ànd nañ am satisfaction Mboyeen nag day dëkk boo Mboyeen Fakkaan day dëkk boo xamante ne bii wax naa ko fële ci sa rajo bi mais dafa desoon ndax dañoo nekkoon ci kaw aw yoon di dox day dëkk bu rëy parce que boo ko seetee sax fii des na ñaari dëkk yoo xamante ni ba léegi alimenté wuñu leen te daanaka ñooy xoolu Mboyeen muy Ngayoxeem ak Njaakaar vraiment liw nañ nu ndax bu ñu sañoon lépp la mooy tàkkandoo mais nag yoon yemul ci benn incha allah lépp dinañu ànd ak sëñ bi dina def lépp lu koy sunu njort ndax wolof Njaay dina yureet pëng tok moo mën a yàgg kon waa Sénélec na ngeen góorgóorlu fexe àggaleel sunu liggéey bi bu ñu mën a continuer ci mission bu ñuy def c'est mu li ma la doon wax ci madame Aïda Mbodj noo ngi koy beral nuyoo parce que rajo bi yaakaar naa ne depuis 11h ba léegi yaa ngi biir Fakkaan bàyyi sa yite yëpp ñëw taxaw
te yor responsabilité jàmbur mu jël responsable bi yëpp jox la ko bàyyi élément ca bureau ba élément booba buusewul meetar lu mooy di correspondre ak yow loolu ku la ko defal deseelu la dara kon madame Aïda Mbodj am na fu ñu ko teg nun ndax doomi département Bambey la te département Bambey am na fu mu teg département Bambey am na fu mu ko teg te Aïda vraiment waru ñuy wax sama président Macky Sall ndax man Benno Bokk Yaakaar laa nekk waaye li Macky naan fañ na ngóoroo roog a dem na xolum loolu Macky Sall comme waaye nag gaynde Bawol gi itam mooy Aïda Mbodj man du ma soxor mukk nekk Benno Bokk Yaakaar nekk APR du tey su ma gisee dëgg ma ne dëggangoo moo tax nag man sama politique mënul yaatu parce que man dëgg rek a ma ñor leneen ñoruma kon vraiment daal honorable ñoo ngi koy sant di ko jaarale ci yow moom dañu lay bàyyi ak yàlla nii courant bi tàkkee daal yàlla suñu borom taali na say mbir parce que mu wax ji bari na nag waaye am na solo kon maa ngi lay sant bu baax a baax jërëjëf waaw kooku mooy sëñ Mbaye Seye dëkk Mboyeen Fakane nekk nit ku baax kam ku yàlla baaxal ndax li mu wax nii lu yéeme na lu doy waar la kon le 30 août bi ñu nekk nii tey wax dëgg histoire la ci courant Mboyeen bu tàkk tey yaakaar naa ne loolu moom xam naa dañ ko boole ci li nga xam ne nii mooy histoire u Fakane Mboyeen kon dañuy jox rek sama doom Mbaye mu wéyal kàddu yi tuuti rek. xam nga maanaam Cheikh mi nunu waa Mboyeen yàlla def noo defal lu rëy ndax bu ne yi fi ne ngóor rek la ñu bëgg yàlla xam na ko kii maak moom ñoo bokk Serigne Amdi Modou Mbenda Fall mi xalifa général tey Baye Fall xool nga njaxas li mu sol mënu naa sol leneen waaye lii moo ne ci xol bi te it ku dégg kàddu yi mu wax fii nga xam ne kii du jay kon Cheikh sant naa la bu fa kanam yàlla billaahi wallaahi ni nga ma tudd ci rajo bi taxul ma wax ko da ngay jàmbaar te ba ñu ma cité la dama ne yow sa wax doy na ma leneen la cay tegu mooy Modou bu mu ragal dara donc ci ginnaawam lii sëñ bi wax doy na courant Mboyeen bii li ci Modou daj ñun ñëpp xam nañu ko yàlla sunu borom nag mooy sottal mbir courant Mboyeen yàlla dogal mu war a takk ci loxoy Modou Mbenda ak sëñ Moustapha Al Karam loolu ku nangu moom la yàlla dogal ku bañ moom la yàlla dogal te maanaam xañee wërsëg xam nga nu ñu koy waxee daal sëñ bi wax na ko léegi nit ragal pété day xañee voilà ragal pété day xañee wërsëg te nañu roy ci li sëriñ bi wax nanu yaatal nanu jël njaboot gi gépp ñun ñëpp ñu def benn góor jàpp ci góor jàpp ci yàlla yaakaar naa ne loolu lépp sëñ bi jaar na ci kenn modul dara Modou mi mësul def dara te woowut ma woo Cheikh mi woo keneen ak keneen heure bu Moussa na dem ci sëñ Moustapha Al Karam bu ñu fee dañuy woo waxtaan ak kon Modou jaanam wàcc na bàyyam alaaji sàppi na de tànk ya mu nekke woon ci dëkk bi Modou Mbenda tànk yooyu yàlla aw yal na ko ci yàlla jàppale yow Cheikh nag bul ragal ca kanam jërëjëf sëñ Mbaye Seye kàddu yi rafet na tegu na ci yoon kon dañuy jox sëñ Modou Faye Cheikh Faye Baye Fall mu wéyal. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu bokki julit yi bokki taalibe yi ndongoli Cheikh Faye la Baye Fall bu Touba Mboyeen mu ngi leen di nuyu baax te di leen siyaare baax a baax waaw semu liñ naan waxaat ayut wax a jeexut li tax may jëlaat kaddu ci ngoon gi mooy jëm jii di Mbaye Seye moo tax may jëlaat kaddu ndax sunu borom dañ ne boo santul nit yàlla mi la sax doo ko sant mbay mii mënuma ko nu ñàkkatul ci rajo bi ndax li tax mooy doomu Mboyeen gépp son nañu waaye moom mi da cee raw kon jëfam jim fi jëf wallaahi asim fu ma mën a dinaa ko seere ndax courant bii tey dëgg la di waaye PIDC ñoo ko mujjee àggale ko waaye ASER mi ko gañe woon ginnaaw yàlla demande bi Mbaye Seye mii moo ko bindoon ci loxoom ba demande bi génnee monsieur le maire Mathioro Fall la fi fekk je préfère woo ko ba mu ñëw mu ne ko sa courant dëkk bi da ñëw na waaye nag demande bi Mbaye Seye moo ko dugal numéro téléphone ma ngi nii photocopier ko ngay dégganteeg moom ndax loolu mooy ngor mbay ba mu demee caxar jot demande bi def directement kër Sewdu Laat Baye sax mii ne ko man de am naa ci lu ma naqari kayitu courant baa ngi nii waaye li ma ci métti mooy Fakane dong lañ ci def waaye bu soobee yàlla saa ba fi courant duggee Mboyeen ak Fakane gépp ay takk kon mbay saxul la yàlla fay loolu dinaa ko leeral ndax def maa leer ba mu jógee ci chef du village ci man mii la ñëwaat teg ko ci samay loxo maa nag moom ba ti mbay diixu mu ne ko saa bu fi nit ñëwee ne courant wal Cheikh mii Cheikh bul wut fu Mboyeen yem bul wut fu Fakane yem maasaleel ñëpp ne courant bi waa Mboyeen ak Fakane gépp ko am kon mbay jërëjëf yàlla saa borom fay yokk sa taxawaay semu waa Mboyeen ak Fakane mënatu naa fay yàlla sam roog a raf dong yàlla sa roog a raf kay naa ko i kontaana ne génnoor na bés ne mosay depuis 8 heures nga teel a garame ne boo xam ne ma faxay kon yàlla sa roog a raf dong soxna Aïda Mbodj koy département Bambey mbaa gerno ndaf do
yàlla sa roog a yokk a pewum ak gay na gay ɓaslum na barke maam Cheikh Rafal jërëjëf Semou i kontaan naa lool jërëjëf Faye jërëjëf Njokonjal fa